préparer moom tamit sa réanimation pour mën aussi jël ay cas graves. On a suffisamment de réanimateurs, oui, pour le moment. On en a combien actuellement? Dans le pays, on a une association, c'est l'association, c'est la SOCEAR, la Société sénégalaise, ñu ko tuddee Société sénégalaise anesthésie réanimation et de médecine d'urgence. Association la boo xam ne ni moom mooy regrouper anesthésistes réanimateurs yëpp ak urgentistes yi. Léegi réanimateurs yi daanaka ñu ngi leen compter actuellement ils sont une centaine. Nous sommes mot nañu après téeméer si dëkk bi. ñu leen éparpillé mais ñu si gën a bëri nag Dakar la ñu nekk ça c'est vrai. Mais région yi am na ñoo xam ne peut-être amaguñu encore ay réanimateurs Ziguinchor ki fa nekk daanaka dafa bu mu paree jàngam yàggul donc réanimateur bu bees la moo fa nekk mais aussi réanimation Ziguinchor peut-être aussi am nañu ay problèmes je pense que am na ñoo xam ne ñu ngi commencé di s'y plaindre léegi parce que tout simplement équipement yi war peut-être nekkuñu sur place et ça aussi ça peut poser problème. Alors docteur, je vais solliciter une consultation en direct. Décidément nit ñi booba avant ngay jël parole. Bon, certains pensent que on a les voix. Mais s'il te plaît, on peut pas être ci émission bi aussi ngeen di jël ay. boo dégloo ba pare di nga xam ne mais buuba. Ah mais d'accord mais. wolof dafa ne bul pef xaw ma bul. mais dañu wax dafa yàgg dafa buuba écoute la consultation en direct après tu parles. Y a pas de souci. Ah non. Non, Pierre, je suis désolé, je ne le laisse pas parler. S'il te plaît. Consultation en direct. Certains pensent qu'on a les voix étouffées. Avec les masques, on ne nous entend pas bien. C'est vrai. Mais ma wax li may wax après. Le micro, c'est vrai. Tu ne peux pas savoir ce que j'ai à l'oreille, ce qu'on me dit. Docteur, est-ce que pour celui qui intervient, on peut enlever le masque? Le temps de l'intervention, ñeneen ñi continuer yor seen bos. Suñu paree ci loolu, ki wax delloo maskam. Vous avez la parole, monsieur. man du ma ko dindi. man dindiwuma sama masque. Vous avez la parole. Moi je garde ça. waxuma ndax da ngay dindi ou pas. Vous avez la parole. dama ne tey jii nii ñun tooguñu fi pour que docteur bi bu ñu ko poser question mu répondre kese dañu toog aussi pour joxe suñu avis. Je pense que des fois dañuy teg fii techniciens yi ñu poser leen ay questions yoo xam ne dinañu tontu mais responsabilité bi dëggantaan yoruñu ko man lu ma jàngat moom mooy que feebar bi attanuñu ko. donc attanuñu ko. parce que tout simplement am na benn nombre boo xam ne bu ñu ci tolloo mën nañuy continuer di dalal xelu nit yi. di dalal xelu nit yi mais am na foo xam ne bu fa toll attanuñu ko loolu il faut quand même je pense que ñu xaw ci clair bañ a nourrir yenn espoir yi si nit yi pour que nit ñi seen bopp ñu rendre compte que ni dañu nekk si benn situation boo xam ne tout le monde est contre le mur maanaam ñëpp sës si mur bi nii maintenant mën nañu dalal xel yi mais lu ñuy gën a dem ñuy gën a rendre compte que ni xam nga il y a un mois on parlait peut-être de 10 cas wala def dara tey on en est à plus de 500 cas ce qui veut dire que il faut ñu commencer pour man wax ci aali kalaj gi fan la ñu jëm ak feebar bi pour que nit ñi xam ko parce que boo seetloo dëggantaan ci dëkk yu mag yëpp màgget yi ñooy dee ñi gën a màgg ñooy dee te ñi deewagum fii ci màgget yi la ça veut dire quoi ça veut dire que bés bu ñu demee ba feebar bi am ay na ma yàlla baal 1000 wala 2000 personnes on va avoir peut-être benn situation boo xam ne kenn mënu ko gérer te il faut ñu préparer nit ñi ci éventualité boobu pour man dañuy jouer trop si rassurer nit ñi peut-être que c'est loolu moom mooy rôle état mooy rôle ministère beeg affaire yi mais fi mbir mi toll je pense que il faut nit ñi quand même ñu sóoraale que ça peut devenir une situation boo xam ne du 100 réanimateurs ñoo koy régler mais 100 000 réanimateurs dëkk yu mag yi nga xam ne yëpp dañu am problème muy France muy Allemagne maa ngi dégg États-Unis ñu ne par exemple seen appareil yi nga xam ne dañ ko defar Allemagne ñu leen di ñaan France ak leen di ñaan Italie ak leen di ñaan ñëpp a leen di ñaan waxuñu sax Afrique benn yoon te foofu moom mooy aali kalaj gi ça veut dire que feebar bi am na fu muy toll appareil yooyu dañ koy soxla pour mën a sauver nit ñi su appareil yooyu existé wu je pense que dans la communication il faut quand même que ñu wax nit ñi que ni fi ñu jëm c'est compliqué parce que fi mu jaar yëpp loolu la fa def nekkuñu si benn pic boo xam ne tey jii nii affaire bi dafay wàccaat peut-être que dafay yéegaat te am na foo xam ne bu fa tolloo les gens dañuy nekk nii parce que ñoom du 10 lits moo leen di contenir du 100 lits c'est des milliers et des milliers de lits donc je pense que aujourd'hui il faut que quand même ñu épargner un peu les techniciens si yenn
yenn déclaration yi ak yenn position yi ñu jël yoo xam ne peut-être que ñoom xam nañ ni am na docteur bi c'est pour faj la mais xam na ni am na foo xam ne bu fa affaire bi mbir mi tolloo moom responsabilité am nekkatul si accueillir ay malades li mu mën a def rek la mën a def quoi. je pense que mais professeur am na lu mu wax sànq. Charles s'il te plaît. waaw Papis avait demandé en fait, bien avant la parole. mais docteur professeur ba léegi wuyu woo ma les gens insistent à dire que les voix sont étouffées. Étouffées, celui qui parle peut-il se libérer du masque. man nag le temps ñu pare. mu remettre vas-y Papis y a pas de souci on y va enchaînons. Avec le masque. fais-le avec le masque. Bon, moi je suis prêt à la lever, hein, professeur, pour parler. Je sais pas. Vous m'entendez parfaitement? Non, je vous entends bien. Oui, wow. Donc, les spectateurs ne t'entendent pas. Non, le problème, c'est pas que le professeur... C'est le téléspectateur. Et c'est lui la star. C'est notre souci, c'est le téléspectateur. Bon, moi, je veux que... Parce que... Voilà, là, moi, je t'en wow, là c'est mieux. Hein? Ouais, on se conforme aux commodités qui font qu'on sera entendu. Parce que c'est ça l'objet aussi, quoi. On n'est pas dans la confidentialité, quoi. On est dans une émission. Ok. Professeur, c'est deux questions fondamentalement. Ben au regard du dispositif de riposte depuis l'affaire enclenchée, en tout cas au Sénégal, est-ce que en tant que spécialiste de la santé, am na benn aspect boo gis bu nekk une faille à corriger en urgence? Benn question bi mooy par rapport à la problématique du confinement aujourd'hui, si bu ñu newoon yow tey yow yaay décider par exemple, est-ce que dañuy confiner wala lu ñu confiner dañ koy cibler ou pas? Problématique confinement aujourd'hui, vu l'état du Sénégal, tu aurais proposé quoi, suggéré quoi aux Sénégalais, aux décideurs? Ok. Professeur? Oui, merci beaucoup. Bon, par rapport à la première question, question bi nga njëkk a laajte mooy plan de riposte bi. Effectivement, moi je pense que li ma xalaat mooy nekk effectivement riposte bi ça a été dañ ko def de manière graduelle. dañ ko adapté si évolution épidémiologie bi donc je suis entièrement d'accord si procédure boobu parce que mënuñu aussi jël à chaque fois ay décisions sans pour autant mën ko justifier parce que quand décision bépp bu ñu jël dafa am ay conséquences donc balaa ñu koy jël il faut que ñu réfléchir ko bu baax il faut que ñëpp toog ñoo xam ne nii vraiment mun nañu ils sont habilités am nañu possibilité wax si ñu dajale tënk dara appliquer ko je pense que tant que ñu ngi koy def de manière collégiale il y a des comités un comité boo xam ne daf koy réfléchir di ko génne je pense que c'est adapté parce que moi j'adhère maa ngi adhéré si programme bu ñu mettre en place maintenant par rapport au confinement bi je pense qu'il y a eu beaucoup de débats si confinement bi mais man li ma si xalaat mooy ne que confinement bi c'est vrai que yeneen pays utiliser nañ ko mu doon peut-être une solution pour wàññi le nombre de cas yu ñu am pour freiner évolution maladie mais je pense que ñun au Sénégal si benn contexte quand même bu xaw a particulier la ñu nekk notamment aussi pas seulement au Sénégal mais en Afrique en général et je pense que il faut pas que ñuy def di copier-coller copier-coller je ne pense pas que mu adapté wu c'est pour cela man sama xalaat ci affaire boobu mooy ñu réunir les psychosociologues ñu réunir les médecins ñu toog ku nekk joxe say arguments les économistes ku nekk joxe sa argument et puis ñu mettre sur la balance les avantages et les inconvénients et puis ñu xool lépp loo xam ne ni moom moo gën a am intérêt ñu adopté ko à mon avis c'est pas une personne l'avis d'une personne man mii nga xam ne réanimation laa nekk c'est vrai que su ma sañoon du am benn malade bu ñëw réanimation su ma sañoon du am benn malade bu ñëw hôpital ñoom suñu ma nee par exemple confinement strict moom mooy tere loolu ñëw hôpital dinaa adhérer si loolu mais nag réflexion boobu c'est une réflexion poussée il faut que ku nekk wax si ñëpp wax si et puis ñu mën a tënk dara loo xam ne nii dina amal intérêt dëkk bi Malal yes mais man masque yi dañ ma commencé jaaxal quoi parce que finalement ñun ñëpp ñoo nuuroo finalement parce que on a tous comme ça bu doon défilé de mode la par exemple ku nekk on aura tous la même note quoi parce que suñu xaaju kanam mooy feeñ quoi et puis en même temps ça des fois damay dox foog sama bopp ninja je ne le dis pas pour saboter dama koy wax nii parce que je ne porte pas bien impression boobu laay am donc
et puis chacun est spécialiste donc il est également spécialiste du masque quoi moom war nañu wax également. mais en même temps man dama jàpp ni mbir bi compliqué na trop te li waral mu gën a compliqué mooy on est dans la routine ci wàllu communication on est dans une ñu ngi ci benn forme de redondance dañuy yeewu 10 heures ñëpp jàpp rajo déglukaay bu fekkee 40 cas lañ testé ñu ne ñu am nañ 4 bu dee 1000 cas lañ testé ñu ne ñu am nañ 66 pour man si on est de très bon bu fekkee vraiment mbir mi ñu ngi ciy liggéey ni ñu ci war a liggéeyee di sàkku ci population bi ñu am yenn comportement yi yenn responsabilité yi aussi ci wàllu communication état war na ci jël war na ci defaraat taxawaayam mooy bu dee ci réewu tubaab yi dañ naan d'ici nangam on pourrait arriver ou bien on pourrait atteindre le temps de chiffre mais dafa mel ni loolu ñemewuñ ko et ce débat là il faut le poser man bu ma sukkandikoo ci tey bu ñu testé 1000 bu ñu testé 500 am nañ 66 normalement war naa mun a wax Sénégalais yi effectivement voici le nombre bu ñu deful ndànk loolu mooy tax nit ñi moytu parce qu'en fait tey dañuy testé 500 suba ñu testé 40 finalement il n'y a même pas une organisation assez sérieuse dans ni ñuy organiser test yi dañ koy organiser dañ ko war a ñeme wala ñu ñàkk ko ñeme sénégalais yi tiit benn yoon wala sénégalais yi xam fi ñuy taxaw c'est quand même important nous sommes un pays bi nga xamante ne socialement parlant si on dit aux Sénégalais distance 2 mètres bu midi jotee les grandes familles mënuñ def distance 2 mètre il faut que ñu bokk benn bool parce que kilo ceeb la ñuy sóor wala ñaari kilo ceeb am na loo xamante ne mënu fi ne et également si on veut à partir de 6 heures ne 6 heures état d'urgence bi na commencé 6 heures ñu ngi dugg ci weeru koor 7 heures nit ñi génn c'est-à-dire 13 heures de temps sénégalais yaa ngi leen téye seen biir kër te nit ñi dañuy taxale la majorité notre économie tient sur l'informel loolu ay aspect la yu ñu war a sóoraale mais aussi ma xalaat ni comme que bi ñu seetloo pourcentage u mag ñi moo ëpp ci ñi muy laal mais nañ def des tests ciblés ñu jël ñi nga xamante ne à partir de xëy na de 50 à 100 ans ñu décider xool ñooñu tester leen ci ndaw ñi ñu jublu ci ñoom defal leen ay tests sérologiques xool lan mooy seen niveau immunisation xaw ma immunité seen niveau immunitaire pour man ci yooyu la ñu war a jëm li ci des nag li ci des bu fekkee nii la nar a continuer bu ñu yeewoo xaar ay chiffres les choses vont continuer parce que en fait la personne qui sort qui dit je vais quitter Touba pour aller à Tivaouane parce que je suis un commerçant je vais quitter effectivement Diender pour le marché Castor pour jaay samay soble parce que ci lay dund parce que effectivement les mesures qu'on devrait prendre sociales on a mis les charrues avant les bœufs c'est-à-dire niñ ko doxalee finalement moi quand tu veux me confiner quand tu veux que je reste chez moi quand tu veux m'aider pour man un état il anticipe da ngay anticiper ci ay affaires yu bëri pour man loolu moom moo war a doon li ci des nag c'est une forte responsabilité boo xamante ne c'est très général sénégalais yëpp ñoo ko partagé ñoo war a taxaw pour ay masques et cetera xam nga léegi ñu ngi wax fii Charles mu ngi wax par exemple masque normé am na filtre bu mu war a respecter mais moi je me dis que pour man loolu yëpp dafa sori il faut d'abord des masques barrières parce que il faut que nit ñi d'abord protéger ko même bu fekkee en fait dina yàq ci sa sañse dara parce que boo sañse Bouba Ndour bu bëgg a sañse bii bu dóoree leeram ba pare teg sa masque naay sa tul donc finalement il faut qu'on aille beaucoup plus vite et puis voilà sax ñu décider benn journée écoutez les Sénégalais sortez confinement amul dara amul ay ca respectez les on vous met devant vos responsabilités
les Sénégalais sortent oui génn leen dem leen marché ba et cetera na feebar bi dugg ñu tester une bonne fois pour tout le nombre de Sénégalais yi ko am nit ñi feebarandoo ñu toll benn taux bi finalement egg ci benn système immunitaire. ce que tu dis tombe sous le sens. voilà bon léegi wuyu ma nañ may non benn ci gan yi